asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi leen nuyoo jox leen seen wàccuwaay dañ leen di ñaanal jàmm di ko sàkkuwaat ci yéen di leen dalalaat tey ji ci seen bii di Asrar 313 TV ànd ceeg seen mbokk seen xarit Serigne Mame Cheikh Ndiaye ci wàllum fay wax te nag sëñ bi doon na bëggoon nga baaxee ñu xam-xam maanaam ki nga xamante ne bii coow da koo sonal mu bëgg a fay coow loolu xam-xam boobu na bëgg nga baaxee ñu ko. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. mbokk yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo siyaar leen ñu ngi leen di jaajëfal rawatina mbokk yi topp seen bii di Asrar 313 TV tey nag ñu ñëw ak yéen ci secret bi nga xam ne moom la mbokk mi laaj te mooy fay wax nag bu ngeen ko déggee mooy lan mooy nit ki day jékki-jékki coow lu bëree judd ci moom te coow loolu mën naa bañ a gën ci moom dañ koy gis day nekk ci way politique yi nekk ci nit sax koo xamante ni day nekk ci yoonam di liggéey ñu jékki-jékki tumaata dara wala jékki-jékki coow lu bëri riir yow wut si ko ba bu coow lu fayut mën na koo yàqal loo xamante ci àddunam mën na koo jaxase ak famem mën na koo yàqal lu bëree bu dee kuy sëy mën naa tëjub sëyam bu dee ko am soxna mën naa yàq tax jabaram dem li ngay waral nag dafa bëri mën ngaa dugg ci looxóor mën ngay liggéey ci barab sax xaalis bu bëri manqué ci sa côté ñu jiiñ la ko te fekk na du yow loolu lépp mën na ci am fay wax daal bu mu ci mën a doon mooy wax joo xamante ni jóg na nit ñi di ko ngërumee ci suuf te bu jógee du arrangé ki nga xamante ne mooy borom coow li loolu nag li leen di bëgg a jàngal nii ci teen bii ngeen di jàkkaarloo insha allah boo ko bindee ba pare ana na nga koy def da nga dem ci suuratul munaafiquun nga dem ci saalika bi annahum aamanu summa kafaruu fa tubi'a alaa quluubihim fa hum laa yafqahuun wa izaa ra'aytahum tu'jibuka ajsaamuhum wa in yaquuluu tasma' li qawlihim ka'annahum khushubun musannadatun yahsabuuna kulla sayhatin 'alayhim humul aduwwu fahzarhum qaatilhum la'allahum yuufakkuun aay boobu nag mboolem miim bu ci nekk da nga koy ubbi mboolem koo xamante ni bu waxee ci coow li du la arrangé yow rek nga def turam foofu ak ni nga bëggee coow li fekk nga wut butéelu weer bu weex tàll butéelu weer lay doon nga def këy nga duy suuf ba mu digg nga def këylu ci biir fecc lewaat ko suuf boo koy fecc na da ngay ñaan soxla ak ni nga bëgg ñëpp ñu noppee ko nga def ko noonu ba pare nga dem ba ci teen bi teen bu të mooy teen bii ngeen di jàkkaarloo ci digg àll bi la nekk ngeen dem ci teen bu të ngeen sànni ko fa bu xësee dugg ci teen ba képp ku mënut a génnewaat bitéel bi comme ni mu meloon xam nga bitéel bu duggee ci biir teen bi day toj képp ku mënut a génnewaat bitéel bi suuf si ni mu meloon coow la kenn dootu ci wax dara te lii la ne indoon te tamit fay wax na ko ñëpp bàyyi xel jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu